Sëñ bi ñing lay nuyu. Ma ngi leen di fay. Mbacké la tuddu Sante Fall. Mbacké Fall. Waaw. Mbacké Fall la ngay xaar ci gouvernement. Dara rien. Lutax. Man ñi fi nekk ni ñi ki fi nekkoon ma leen gënal. Ga ki fi nekkoon mënta ñak la. Man sama jabar ak sama yaay dama leen watal leen Amadou Ba. Ga nak Yalla moy maye ndam man Karim Wade la andal ñi fi nekk xaaruma ci ñoom dara ki fi nekk bugumako woon. Man Karim Wade la faral. Waaw. Leg lan nga gis ci tok muy dox bi ne dañ ko fi jëlé tok muy dox bi té ñom ñuy yow taxawal suñu président da tok mu dox ki fi nekk ni ñu naan ko nga suñu président dañ ko xalalu yoon sonko lañuy don fal mom far yalla mu tombé ci affaire bi xana xamone yow jomay mo gëna yomb yoon ci aduna lu ñu olof ndia di wax bu ñay di xal mbabal doom jaatax sonko da ko xalal mbabal ju reuy mu ñew tok na jur téméré rak ak juroom ñaar may ko sonko d'accordone nga pour sonko tok wax deug fa yalla sonko moma gënal barki yonenti bi budon sonko la dama nan batel len sonko mais man mom de ma part personne xaarama won la man Karim Wade la bëgg yow xaarama won la leg loy wër ya xaar rek mo won la man ki la andal man ki la bëgg fara wad ndiak dara wad ndiak yokku mi ci songum xeer ku nekk ki nga bëgg han mais man Karim Wade la bëgg bëgg na wati suba bo bu fi donul dara mom la faral parce que li tax ma faral ko mako xam mom la bëgg lu mu la defal ba nga faral ko defaluma dara aduna du def non non des fois di nga tok ak nit xamni ki xol lay waxe ak man aduna du jox non non da ngay xamni ki liggey ngi ci mom te jomangi ci mom nga and ak mom ci lolu te lolu lañuy and ak mom xola jamono bu fi bayam nekké han rew mi do don dox bayam ñaata millionnaire la créé ci rew mi Macky Sall mi nga xamanteni golo sax ko tané ci all ñew jëlé ko fi yow tay buñu tégon Karim tek sonko kan ngay jël yow wé xam nga lan la buluma fonto dé buñu don sonko nga voté sonko wa parce que Karim bokul motax parce que Karim motax yow Karim Wade na ko tekkale dara buluma fonto sa lieu buma egg sa lieu buma egg lolu buzz la lolu gaay ñoko créer lolu du buzz la lolu du buzz bayima la la wax bayima ce jour ñu ni fi li ak li ak li te gisoo fenn ben archive yow ban archive nga lolu nonu dama ni la man Karim Wade la bëgg mais duma sakal ki may voter ak ki ma dul ñaka voter man Karim Wade la bëgg la wax mais mom dafa gën né voter len jomay déggo li ma la wax Karim Wade man duma sakal ki may voter ak ki ma dul voter voter luma jomay yi bu doon sonko la ma voter ko awma ci droit amna ci droit am nga ci droit mais nit ki boko bëgge def na da ngay top lim bëgg du mom jomay la bëggoñu voter déggu ma nga ni nit ki boko bëgge da ngay top lim bëgg du mom jomay la gënno né nañ ko voter yow man damay xar wala damay foko ser wala damay ubba patane wala luma don yow ya may yeb nga nan ma nit ki boko beugé da ngay top lim beug nespa da nga beug kari wa dama ko beug te yalla rek tax xam nga lutax ma beug ko est ce que laaj nga ma lan motax nga beug ko mon deug deug mouride la te dama deug ci magi mouride ñu ñeek ñan ñu ni seigne ablaye fall ndar mu mag na mu ouf ablaye wade bi ablaye wade juddo tuddé ko bopam motax man lu tak ci ablaye wade dama koy beug mais karim nak yoyu joge na fi de legui ni ay mo nam yenn serigne su ndaw si sax to xolob jek nan teng mako jox addi wala batel len diw yoyo fi jeex ñun xam nga lan lañuy dënd fi mu toll ni xola lu ko waji waxate c'est le travail qui paye qui n'est pas travail qui n'est pas paye jamono joju lañ tollu ku liggey jariñu Karim Wade mi tay amna lo xamanteni bu mako gisul won ci mom dama koy teggi tek fele dem seti ko xamanteni mom mo waw koku la andal d'accord legui yow yalla def na ni ki nga bëggon togu tay ngeneen tok nañ bo amon lo leen di denk lan lay doon denguma leen dara dara denguma leen ko parce que bokuma ci gouvernement bi baama sama gouvernement ñoo ñoo mais sénégalais nga est ce que sénégalais la lan nga man est ce que duma saralé wén ñé xawma ñi ngi lay jaajëf sëñ bi ñi ngi lay nuyu wey ñi ngi lay fay sama fi no tuddu ak fo dëkk man pa Moussa la tuddu dëkk yëmbël mais fi lay liggéey quoi liggéey wa fi lay liggéey wa
Amoussa no gisee gouvernement bu bess bi wa sant yalla rek xana tuddi ko ñaanal ay diko ñaanal quoi di wax ni sénégalais yi xama ñu baye wax di ñuy wax ci internet yeek yenn détail yeek yoy non matew ko ñu siwul ko baye ko mu liggéey quoi te diko ñaanal parce que xala la tam na ambition quoi muy Bassirou Diomé Jaxar Fay mom wax deug yalla amna dal quoi te limu woné gum ni rek wax deug yalla amnañ ci mom yakine quoi ndax combat bi ñepp loon waaw combat bi ñun ñepp loon ñu ñoroon xex ñu ron sanni lu ne bëggoon ñom ñu jël rew mi légui nak comme que yalla dogal na lolu jël na rew mi nako ñepp bayyi sétane mu liggéey ndax nit bu dé liggéey dang koy bayyi conscience ak tranquille mu liggéey mais sénégal wax lañ gëna mëne ke jëf Bassirou Diomé mang koy yo manam mang koy wax ben affaire du coup deñ quoi bu féké li ñu ci jot manam gis nga nit ñi jaruñu top jaruñu déglu liggéey lañ ko sante na liggéey rew mi waaw loolu la lay amul lo xam nañ ko wax quoi lay wax ci affaire Mame Mbaye Niang bi ak Sonko bi ya nga ni cour des comptes daf ko sétal Mame Mbaye Niang mom limu defon Sonko fi dafa lèr beccugu na rekam loolu nit ñi duñ ko faté mais Sonko momi tamit gor la te gor suné gor la nit ki mom boko tumalé wax deug yalla bu dañé ba jéku mom tamit warna wax ni li nga ko tumal li ak li ak li ak li warna mëna mais mom ku dékon daf ko sétal né sétal nañ ko sét wéccen topé du ko dara ko sétal kèn topé du ko dara ah graw li ko djéggal parce que ñom la rek ben lobby la rek ñom xam nga gouvernement mom manam tay ji li ma la mëna expliquer sax ci walu côté gouvernement dafa xawa doy war ya ma dégg ndax bo ci bokul yow dara nga xamoo ci dara mais ñom xamanté nañ seen biir comprendre mais Sonko vraiment mom nako djéggal rek d'accord ñu sétal ko wa graw nako djéggal rek ndax instant bi liko suñu borom fayé mo gën ay Mame Mbaye Niang mo gën ay Adji Sarr ak ay lenen comprendre lima la luñ ko tuumal lepp ci aduna borom bi fay nako ko comprendre lima te dina fi prison xam nga tej nañ ko bar nañ buntu kërëm lu ne def nañ ko ko na japp ni yonent yi sax amna ci ño xamni sax dañ leena son lon quoi te Sonko mom khafisul khursu alquran la jang na alquran xamna li yalla wax na djéggal ñep te liggéey quoi lan ngay wax suñu président Bassirou Diomé Fay wa mom la lay wax rek kokku mom dangi yow manam duñ def lulu duko ñaan lan nga ko don lan nga koy denk tay bo len jakarlo won lan nga xam wa manam mbay mi mu gën ci hésiter pour jeunesse bi manam te état yi nek ci all bi état yi nek ci all bi wax deug yalla na ci investir mbay mi quoi surtout lolu wa mbay mi mom côté walu mbay mi non na ci investir ndax deuk fi mom yow manam deuk bu développer rek mbay mo la développer wa surtout mbay mom inshallah bu ci taxawé suñu borom niko ci jappalé trop sax ñom fimu tollé buñu gënon na jeune yépp gën lén balé jeune yépp gën lén balé manam mais ñom jeune ñom rek lañuy top ñom nañ def lool seen xel comprendre limu la ñom luñu bëgg rek instant bi jeune lool lañ bëgg buñu gënon na virer force sax jeune yépp gën virer force comprendre yalla defal na lu musta def yow manam lu musta defal président la leen defal kon ñom affaire yi dess na ci ñom luñu appliquer lool lañuy jeune di appliquer non la démé nak